lii moom la ñuy woowee changement mooy ñu ngi fen suñu bopp seul mu nag di jëmale kaw moom foo fekk nit di ko def loolu melokaanu naa fekk la ñu baal ma ci kàddu yi parce que fii ñu toll koo xamante ne yërëmoo askan wi yërëmoo ki nga xamante ne su ndekkee du añ wala boog su añee du reer nga jël ay milliards yu bëree bëri kenn xamul fu mu jaar ragal kaso bi tax nga daw génn réew mi tey ñu ne non kooku la ñu war a far waaye nañu am fulla ak fayda nit nag doo am ñàkk faydawu Diop Omar mii ñëw di la sàcc jël calam la sàcc ci ñaar fukk wala ñeent fukk di la ko mosal nga ne kii moo baax beneen bi nag xew-xew yi nga xam ne am na fi du surprise du loo xam ne dafa bett kenn en tout cas ñun Pastef bettuñu parce que bi ñu nekkee ci combat ba léegi neexu la wax mais loolooy dëgg seul contre tous lañu lenn rek suñ ko toppoon lii warul bett kenn en 2019 su dee bëggoon nañu lii ñuy dund jóge fi su doon bëggoon nañu dëgg-dëgg changement lan moo tere woon waa PDS yi ànd ak coalition Sonko président li gën a garaaw tabu bu gën a doy waat ci politique maanaam extrême gauche ak extrême droite. ASN nuyu naa leen maa ngi nuyu ñuy jaar yëpp maa ngi jéggalu nag dama bëgg dagg dog invité yi moo tax maa ngi jéggalu bu wér continuer la di. jàppal suul laaj jaar naa la li gën a garaaw mooy mën naa ko wax sax ci wolof maanaam njaaloo bu gën a mag ci histoire politique Sénégal la xew mooy extrême gauche ak extrême droite bu ànd ci coalition mooy Khalifa Sall ak Idrissa Seck waaye ñooñu suñ taxawee nee la réew mi la ñu bëgg. Ça se voit que ni seen propre intérêt moo leen fi tee l'anti-système arrangé wu leen ndax ñi système bi affecté dañoo bëri mbir nag suñ ko fi bëggee jëlee dañuy taxaw temb góor ñi takk seen tubéy jigéen ñi takk seeni sër ñu jëlee ko fi jëlee fi njuuj njaaj jëlee fi kàcc jëlee fi naafekk jëlee fi triant lépp lu mu mënti doon suñ demee ba réew mi nit am sañ-sañu sàcc alalu réew mi tourner porter plainte réew moomu fan la jëm suñ demee ba réew mi nit ñu jàpp ko ci ay faux billets mu am sañ-sañu di laajte benn commune réew moomu fan la jëm nañu bàyyi naxante bi te waxante dëgg su dee réew mi moo ñu ñor waruñoo am yaakaar ci ku mel ni Idrissa Seck waruñoo am yaakaar ci ku mel ni Khalifa Sall waruñoo am Karim Wade waxi noppi ndax ñoom ñëpp alalu askan wi dafa nekk ci seen ndodd ba léegi te mënuñu ko leeral amul ku mën a ànd ak ñoom mën a leeral ne ñii kat abuñu wala boog sàccuñu xaalisu askan wi. beneen bi dialogue bi dafa am loo xam ne logiqueul sax koo xamante ne warul bokk ci élection ndax kooku moo favorable pour woote dialogue bi pour lan lay doon koo xamante ne waxante woon nga ak moom ndax contrat verbal lu am solo la raw mais mbir mi dafa sax jéggi contrat verbal dañ ko xayma dañ ko xaatim ci ay kayit ba ñu defee dialogue bi passé mu am ay acquis yu bëri yu amoon ana luñ ci réaliser nit koo xam ne moo taxawoon nee la su ma faloo damay bañ a def mandat wu 7 ans def 5 ans ñu dem voté ko assemblée nationale kooku dem wëlbatikuwaat nee na kat dafay dem ci waa cour suprême xaw ma nu mu demee ñu ne ko non amoo sañ-sañu wàññi ko ba mu jaaree assemblée nationale ca la amoon sañ-sañu wàññi ko ka nga xamante ne amul loo xam ne mës na la ko wax ba pare def ko ndax fii la taxawoon ne kat tabax ay infrastructure taxuma fee ñëw lenn moo ma fi tax a ñëw delloowaat askan wi seen ak seen yelleef rawatina ak ci wàllum justice tey la justice bi gën a jooy ci réew mi
tey la askan bi gën a ñàkk seen àq ak seen yelleef démocratie Sénégal tey la ndërmeelu ci boppam dafa dee kenn mënu ko dekkil xanaa tabaxaat waaye léegi ñun suñu amee koo xam ne mel na ni le président Sonko mu gàdd ligne directrice am 2014 ba léegi proposition bu dul proposition jinne mu koy jot tey su bëggoon 1000 milliards tey jii nii tey ngir bañ a doon candidat yàlla xam na ne du fanaan da koy jot tey ji waa kooku sacrifier boppam sacrifier askanam ñuy saaga ndeyam saaga dem ba saaga baayam bi nekk ci biir suuf kooku nag waruñoo gën a gore waruñoo gën a bëgg réew lim ci am rek loolu lañ ci am kon boog nañu taxaw temb jëlee fa ñii nga xamante ne seen bopp moo leen fi taxaw dara yóbbuwu leen ci dialogue ba lu dul damaa bëgg falu te ku leen yeewoon xaaju guddi nee leen dinañu falu ci élection 2024 yi dañuy nax seen bopp suñu waxalee yàlla rek te yàlla tax dañoo sax gorewul ndax suñu gorewul ñoom ñëpp dinañ delloo njukkal le président Sonko ndax ku fi dund ci politique ba léegi ndax Ousmane Sonko dafa fekk ñaari cadavre mu dekkil leen 30 minutes 30 secondes rek benn bi jomo ko ay ca daanee nag ñu ngi lay déglu bëri na de non yàpp su bàyyi ko mu jël maa ngi lay remercier bu baax maa ngi remercier ñëpp rek xam nga vraiment man duma leen di bëgg dog parce que xam-xam ngeen Casa le 4 avril bi Barth dem na parce que xam na ne moom ci gouvernement bi la bokk Barth sénégalais la Barth moom mooy maire de Dakar nañ waxante dëgg alors asso la Sénégal la yàq nañ ko xëy na ñun liñ ne Europe yi moo tax ñu xaw a kii yàq nañ Sénégal non Barth wax na sénégalais lu leer nañu Barth bopp waaw day may déglu rek s'il vous plaît Dakar déglu dama bëgg tey ngeen xam ne li yàq Sénégal li ci la bokk mooy Dakar et déglu leen Dakar Tamba Casamance Kaolack Pastef Barthélémy PS la Barthélémy wax na lu leer nañu nee na moom Khalifa Sall bu posé candidature am Khalifa lay àndal te il a parfaitement raison moom PS la bu Khalifa demul na mu ngi ci nu mu tuddati sax nu mu tuddati ci pro donc dañ koy nangul loolu. waaw Ndiaga doo ñu may ñun tamit ñu ñëw ñu expliquer ko lu leer quoi s'il te plaît. waaw man dama ko bëgg waaw may ma tontu biir a pare dama asu il faut Sénégal ñi dindi suñ bopp yi lenn ay capital Dakar ak Tamba Ziguinchor ñëpp a yem askan bi génn di xeex ñëpp a yem dama ne liñ ko bloqué moom noonu lañu bloqué yeneen maire yi xam nga lan mooy mën a dindi loolu du dem di ree kafak ree photo wala wax ak Macky Sall lan moo koy dindi mooy xam sa droit sa ak am fit taxaw fi nga taxaw wala nga bàyyi parce que du moom kese lañ ko def ak yëleef amul bu ci ndaw kuñ ko xañ rek mu métti du maanaam ñiñ tëj ca kasa ba sax dañoo xañ seen ak yëleef du tuuti Sénégal ñëpp dund injustice lu koy dindi nag bu ko nekk jaaroon fa salaamaaleykum bi problème du salaamaaleykum waaleykum salaam en fait man fi ma bëggoon maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak te di leen baal ak waaw sëriñ bi baal ma non may ñu dam ñoo fekk fii may ñu wax ba pare après ñu jox la tamit kàddu bismillah mooy yoon sànq ba léegi ñu ngi toog di déglu voilà bismillah bu discuter demal rek waxal non waxuma la en fait man fi ma bëgg a ñëw mooy Ndiaga dafa wax sànq lu am solo mooy ñun dañuy naxante suñu biir quoi te naxante bi dañ ko war a arrêté c'est-à-dire mbir bu génnee ku nekk da ngay am sa xalaat wax sa xalaat rek parce que xalaat yëpp dina am benn boo ci xam ne moo ciy juste selon li ñu fi jot a wax yëpp tey yéen mënoo leen taxaw ne carrément Barthélémy Dias wóor bu ñu xëyee dawal quelques jours wala quelques semaines ñu gis leneen ñu ne ah ñële de waxoon nañ dëgg waxoon nañ ne kii war man li ma gën a bañ mooy nga gis dara sa bët ba pare di tegaat leneen man loolu je ne suis pas d'accord en tant que patriote man je l'ai dit tout à l'heure ça me fait mal ma gis Barthélémy Dias waxuma la toog ak Macky Sall sax mais nuyu Macky Sall sax man loolu man ma gis ko man loolu daf may choqué pour Khalifa Sall man choqué wu ma
parce que Khalifa Sall man musuma am confiance ci moom donc man sokew ma donc ñoom ñaar ñëpp dama leen di mettre ci benn pot muy Barth ak Khalifa man li ma gis mooy Barthélémy Dias moo toog TFM en face ak Pape Ndiaye ne ko man soxlaw ma gis Macky Sall wax ko carrément ñëpp dégg ba pare beneen bi si topp bu dul loolu sax mais Ousmane Sonko lii trahison la Ousmane Sonko mais koo xamante ne sa noonu la bëgg la lekk nga wëlbatiku dem di togg ak kooku mais loolu mooy fan man mii boo ma ko defee man sama noonu nga togg ak moom mais su ma xëyee du ma wax ak yow mais Ousmane il a été trahi xam nga ñun nañ waxante dëgg quoi bu ñu nekk fii di raayal gis nga Ousmane Sonko ñun Ousmane Sonko lañu tal Ousmane Sonko lañu jàpp dafa dem palais. voilà pose-moi. dafa dem palais. palais mais fu ñu mënti rencontre ak fu ñu mën a dajee. waaw mais Barthélémy Dias warul toog ak Macky Sall. ñun warul toog ak moom ñun geste bi la ñuy wax xam nga lan la gis nga am na patriote yu bëri bi mbir mi xewee déglu ma rek. patriote yu bëri bi mbir mi xewee def nañ seeni vidéo boo duggee TikTok di nga gis vidéo yi y a beaucoup plein de vidéos ku nekk ne la saa li nga gis nga ko ci bët am na gars yi sax commentaire dañoo ne gis ngeen kese. la gars yi wax kenn waxu ci wax ju ñaaw ci yéen patriote yi moo tax am na ko. mais Macky Sall instant yi nii nu mu daje. mais Macky Sall la nekk di def de. Macky Sall loolu la bëggoon la nekk di def. loolu la bëggoon am na ko. xaaral lépp day retourné ci Macky Sall xam nga lu tax. yéen a ngi wax affaire wor la non yéen a ngi wax affaire wor la. asu dégguma la ñaar asu xaarama la asu. imaginel fii ñu toll képp koo xam ne état nga yow maanaam yow nga doon responsable ci askan bi état amul lu mu lay toppee am na lu ne ci suuf dama ne journaliste yi ñiy jàpp nañ leen ñi dëgg ñiy wax dëgg. activiste yi ñi nga xam dañuy taxaw di jaan jàpp na leen Ousmane Sonko mi sonn ñu ngi koy indi ay problème ñu ngi naan ko yaa fi wax loo war a wax ay divers lañ ko jàpp Barthélémy Dias maanaam kenn du ko mës a topp toll ak tarf fay ay di loolu mënta ne mënoo jiite lu toll ak Dakar ngay gis ci dell Sénégal di tëj 400 personnes yow question bi du loolu de question bi du loolu de lii trahison la Sadio ngeen ne du trahison d'accord léegi. waaw mais trahison bi astu Ousmane Sonko moo ko wax Ousmane Sonko moo ne dialogue dafa nekk kaay leen ñu ànd xeex Ousmane Sonko astu da ngay déglu wax ji. d'accord. pardon astu waaw yow kii Sadio mii di wax ak man mii wax ak yow waxoo ko Ousmane Sonko moo ne dialogue bi day nduru li ma si gis kaay leen ñu ànd xeex Ousmane Sonko. ñu xëy suba gis lii. est-ce que xam nga lii bu paree nii fan la waa ji jëm ak ñun voilà la classe opposition Sénégal est là le reste c'est des terroristes léegi xoolal accusé ñu ko neex dem ak moom ci terrain bi xeex ñaari fan ñett coow li jeex lii nii trahison ci àdduna gënu ko rëy kenn mënut a dugg mais ni ngeen di